أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي قسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته auditeur rajo Siggil Jigéen 106.5 te kàddu gi bàyyi ko fii ci mairie bu njëkk bi ci studio Boubacar Cissé RTK ñu ngi leen di ziar bu baax a baax yéen auditeurs yëpp di feeñal mbégte di santaat borom bi tabaaraka wa taala mi ñu dooleel kàttanal ñu may ñu weex ba ñu mën a dellu siwaat ci seen émission nay leer di àddu ngeen di dégg ci waxukaay bi ni ngeen ko xamee rek Cheikh Ibrahima Mbaye la ci xarale gi Alioune Diouf tey nag suñu gan ci suñu émission nay leer Jamil Kane la nekk njiital équipe bi nga xam ne moom la xombal gépp bokk ñu koy wax équipe communale nga xam ne fan yi ñu génn amoon na ñu fi jaar indi ci ay xalaat indi ci seen ni ñuy gisee doxin wi ñu waxtaan ci ak ñoom waaye nag ndeyi mbili ji nga xam ne moo jiite te yàgg ci lool moom lañ am tey xam naa daañu war a mun a def waxtaan bu neex ak moom Jamil ñu ngi lay dalal di feeñal mbégte ci wuy si nga wuy si suñu émission bi. salaamaaleykum Oustaz maa ngi lay nuyu di nuyu Aliou mi nga xamante ni moo nekk ci technique bi di nuyu auditeur rajo Siggil Jigéen bi yëpp di nuyu xombal waaye ak ñi nga xamante ni ñu ngi suivre à travers rajo bi di leen remercier aussi ci invitation bi di kontaan loolu toog fii en tant que président de l'ASC Xombal ñu war a waxtaanee. waaw bëgg nañu aussi waxtaan bi mu leer nañu ci bopp askan bi ndax buñ fi jógee ñu jublu ci li nga xam ne mooy li am solo te mooy fexe liggéey jëmee équipe bi ci kanam tolof-tolofu équipe communale bi dafa gën a yokk dafa mel ni te amoon nañu njàqare ay jamono waaye demoon nañ ba xel yi xawoon dal ndax fi ñu commencé woon am njàqare mooy bi mu nekkee première division di wàcc ba fi mu toll ñu dem ay jëmmi jamono coow li bari ci lool ngeen defaat assemblée générale tëggaat jiitalaat ay nit ngeen ànd doxal lu yàgg ci biir doxal boobu tam teewuloon coow li mi ngi am rek waaye nit ñaa ngi doon am yaakaar mais fan yi ñu génn nag ci lañ gën a am naqar gën a am coono ndax dañu jékki-jékki rek gis ne am na leneen lu yees ci équipe bi ak yu bëree bëri yoo xam ne xew na ci yooyu itam daan ci waxtaan buñ ci ëgsee mais dañu jékki-jékki rek dem dégg ñu ne ki nga xam ne moo jiite woon doon doxal moom dafa xëy rek démissionné loolu bëgg nañ ci waxtaan et puis loolu sax mooy laaj bu njëkk bi yow ci nga defe naa ci nga ñëw gérer intérim bi nan la loolu demee pour xombal yi mën a comprendre. waaw comme ni nga ko waxee rek structure boo gis dafa am na muy doxee te aussi dafa am loo nga xamante ni moo ko tënk mi ay règlement donc je pense que ni ASC Xombol ni muy doxee du ay règlement boppam loo nga xamante ni fédération sénégalaise de football moo ko fi teg ñu ci sukkandiku ci loolu di ci dox démission président Lamine Sarr nag li ko motiver je pense que ni moom en personne moo mun a toog fii leeral ko Xombol waaye d'accord mais li nga xamante ni moo ci am mooy ça fait ay at ci ginnaaw démission bi yàggoon na ko bëgg a def mais ñun ñoo jàppoon ne c'était pas le moment parce que dañu nekkoon ci loo nga xamante ni benn pante la ñu waroon fa jóge yóbbu équipe bi foo nga xamante ni foofu la Xombal waa yëpp doon xaar ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk équipe bi actuellement donc mu jëloon décision day démissionné ñu ne ko non nañu jàpp ànd continuer liggéey ba nga xamante ni mandat bi ñu la dénk jeex na bu boobaa ñu woote waat assemblée générale ñi nga xamante ni ñoom la Xombal waay bëgg a dénk équipe bi ñu jox leen ko bon ci kaw loolu li koy waa bureau bi wala waa comité directeur bi ñaan mooy mu continuer mandat bi mu accepté ko parce que bindoon na démission ba bëggoon koo jébal ñu ñoo weñ loxoom ni ko tolluñu foofu nañ continuer liggéey mu accepté loolu ñu continuer liggéey ba bi ñu accès fii nag mu démissionné je pense que ni information boobu peut-être bokk naa ci ñi ko njëkk a yëg ci réunion CD bi ñu amoon mais
avant loolu. du kenn ci ñun ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci comité directeur wala ci bureau bi ku yëgoon ni jëloon na décision démissionner. à part peut-être. secrétaire général bi nga xamante ni jot na démission bi veille réunion bi. moom moo amoon information boobu. man comme que dama sori woon. bon jëluma woon sax décision ñëw week-end boobu nga xam ni ci lañu amoon réunion bi. mais moom en personne. moo ni bu sañoon daal bépp membre comité directeur bi. bureau bi dinañ fekk réunion boobu parce que lu am importance la. bi ñu ñëwee nag comme ni ma la ko waxee à notre grande surprise. le secrétaire général Amadou Diagne Diop. moom moo ñu informé sax. que ni président démissionné na indi lettre bi. wan ñu ko. léegi nag foofu je pense que ni. amatuñu woon lenn lu ñu mën a def lu dul. suivre li nga xamante ni. moom la règlement bi wax. mooy en cas de démission du président. c'est le premier vice-président chargé de la commission sportive. qui doit assurer l'intérim. ba mandat bi jeex ñu dem élection. loolu yaakaar naa moo waral démission Lamine Sarr. ak man mi nga xamante ni maa nekkoon premier vice-président chargé de la commission sportive. ma ñëw assurer intérim bi. waaw xam naa tontu bi leer na ci benn fànn ndax nee nga Lamine mooy mën a xam motif yi tax mu démissionné mais war na dama jàppoon ne xañ na dina ko def ci lettre bi quoi ne lii ak lii moo tax ma jébbale ndomba tànk bi. non au fond ci lettre démission bi. expliqué wu ci raison yi tax mu bàyyi. parce que moom daal. biñ ko laajee. parce que c'est vrai que. nit boo nekkee ak moom mu jël benn décision war na la ci mën a jox ay information ba tey jii comme nii bu ñu toogee ci rajo bi wala bu ñu ci nit interpellé ñu mun ko teg ci loxoom. loo nga xamante ni lu leer la. mais moom daal ay décision personnelle la. peut-être liée. ak liggéeyam wala peut-être avec sa famille ou je ne sais pas comme ni ma leen ko waxee rek am na ci yenn information yoo nga xamante ni xëy na moom moo ko joxe. mais li wóor te wóor daal mooy. moom en personne. wax na ni mënatu la continuer di assurer présidence ASC Khombole moo waral mu démissionné. bon am na leneen loo xam ne tam lëndëm na ci boppu askan bi leerul ci seen bopp ndax amoon na benn jamono boo xam ne dafa mel ni gisoon nan benn sa kaddu ci yow loo woone ne da ngay démission commission sportive mais loolu kaddu la woon rek ci benn groupe boo xam ne Khombole gépp ko bokk loolu damaa jàppe ne man du ma ko cautionné parce que dama naa wax la rek quoi liy dëgg tey dëgg mooy nga bind lettre ne démissionné na li ci jaaxal nit ñi nag mooy amuloo woon jot da nga ñàkkoon jot ba jaral ngay bëgg a joxe commission bi ay nit ñoo xam ne sax xaj na bokkuñu woon comité directeur daan ci ñëw mu gën a leer ba tax na vraiment loolu xaw na leen jaaxal dafa dem nañ sax ba jàppe ne am na benn deal bu nekk sa digganteeg Lamine Sarr loolu mooy sabab sax nga ñàkk jot ba ci yàgg nga ñëw amaat jot donte texte yee la jox sax donte texte yi ñoo la jox ne ñëwal nga nekk président gérer intérim bi ñoom loolu lu jaaxal Khombole lu ay la noo ko mën a expliquer pour mu leer. waaw foofu leeral bi ma ciy indi rek mooy. c'est bien vrai que am na ay temps. maa ngi doon wax ni damay démissionner. ba bindoon sama lettre de démission. mais loolu du année bii ñu nekk. c'était en saison 2018-2019. li motivé woon démission boobu xëy na peut-être dinañ ci ñëw. mais pour cette année. yàlla dafa def. sama liggéey daf ma yóbbu feneen en dehors de Khombole mu sori lool. te moment boobu fekk na maa ngi nekkoon président commission sportive. ku wax président commission sportive. xam ni. bon du ma ni liggéey bi nekk ci équipe bi yëpp moo koy def mais lu ci ëpp. commission sportive. liggéeyam la. donc loolu dafay laaj. ki nga xamante ni moo jiite loolu ak waa commission am. ñu nekk ñoo nga xamante ni dañuy nekk à la disposition de l'équipe. à tout moment. yàlla def sama liggéey yóbbu ma sori. ma xam ni rôle boobu moo doon continuer di jouer en tant que président commission sportive. dina am lu ci xaw a naxas bu ma ko bëggee continuer. man di ko doxal. ak soriwaay bi ma sori. ma waxtaan ci ak président. mu ne ma lépp loo nga xamante ni ay mesures la. ñu jël ko ci ba nga xamante ni xëy na peut-être commission bi du sooxe nañ ko ci jël. loolu taxoon ñu waxtaan ak sunu frère. Ali Ndiaye. ma koy nuyoo au passage. pour leeral ci côté Ali Ndiaye. bokkul comité directeur bokkul bureau ASC Khombole. da ngeen ko jëloon ni rek. waaw comme nit ñi dañ doon wax. ci dëkk bi ni ASC Khombole yaataluñ ko. benn groupe de personnes rek. ñoo ko téye. di def lu leen neex. di dindi. di gérer comme nu mu leen neexee. ñu ne comme gis-gis boobu lañ ci Khombole waaye am. nañu fexe woo ñëpp. ñu ñëw ñu jàpp. Ali moom man en personne maa jël yëkkati sama téléphone woo ko. bien vrai que bokkul ci comité directeur bokkul ci bureau. amul benn sañ-sañ. di dindi ci équipe bi.
mais comme dañ ne dañuy yaatal. ma woo ko waxtaan ak moom ni ko sama liggéey permettre ma may gérer équipe bi mais bëgg naa nga ñëw jege ñu ànd liggéey. loolu moo waraloon moom ñu copte ko pour mu ñëw. ñëw ci jege commission sportive bi ñu liggéey ci. biñ ci waxtaanee ci loolu. moom xamal na ma ni bëgg naa ñëw jàpp ci parce que xombal moo ko ñor footballu xombal ñor na ko. mais dafa doon laaj ma def benn procuration bind wane ni ko ni man moom laa jébbal président commission sportive bi te loolu xam nga ni administrativement mënul ne. mais informel bi mi ngi commencé bi ngeen déggee baatu yaatal rek ngeen jàppe ne ku nekkoon ngeen koo mën a indi. non est-ce que du loolu moo indi. non loolu moom mu dem ba gisee ne da ngaa war a bind moom. waaw xam nga loolu du informel. parce que gis nga équipe man jàpp naa ne du ñu nekk ci comité directeur bi rek wala ñu nekk ci bureau bi rek ñoo ko mën a doxal. yéen da ngeen ko indi woon comme mu nekk membre ci commission bi rek. mu ñëw jàpp ci. jàpp ci parce que mënul nekk membre ci commission bi parce que bokkul. comité directeur bokkul bureau. mais tey jii man mën naa gis ni yow mii am nga xel mu rafet ci football xombal am na ci loolu ñu mën a apporter ñu approché la pour nga ñëw. am benn contribution boo nga xamante ni di nga ko war a mën a def ci équipe. loolu moo nekkoon seen gisin. loolu moo nekkoon suñu gisin. d'accord mais moom bi mu ñu proposé loolu man en personne nee naa ko. loolu. bi ñu defee gëstu biñ ci war a def. xam nañ ne c'est pas possible ñi bind procuration di wax ni yow lañ jébbal commission sportive bi. terewul tamit moom continué woon na di jàpp. mais xëy na bi mu demee ba gis ni mënatu la continuer ndax am na ay xëy na peut-être yoo nga xamante ni am na ci équipe bi moom mënatu koo supporter. dafa bàyyi. moom en personne. mais quant à ni dama démissionné carrément ci président commission sportive bi dem. ba président Lamine Sarr parce que am na émission bu ma suivre fii dégg naa la nga wax nga ni. man waxoon naa ni amatuma jotu équipe bi ba démissionné bàyyi. léegi comment se fait-il que président Lamine Sarr démissionné ma ñëwaat ni amaat naa jot pour gérer waat intérim bi. parce que loolu moo lënd démission bi ñun loolu la ñuy dégg rek. dañuy dem ay investigation xaj na mën na noo tombé ci loo xam ne peut-être nekkul mais yow yaay mën a ñëw comme ni nga def nii leeral ne loolu nekkul. waaw mais bu beneen yoonatee yu mel noonu xam nga rajo. nit ñi di la dégg je pense que ni boo demee ba toog di ci wax. na nekk loo nga xamante ni peut-être am nga ci ay firnde yu wóor. man xëy na avant ngay def émission boobu boo ma ci interpellé woon. bu ma la joxee information yi war xëy na doo toog waxee noonu. mais man mosuma toog ren. ni démissionné naa ci président commission sportive. xëy na sama jot moo ma mayul woon. may gérer président commission bi comme ni mu waree. ñu woo grand Ali mu ñëw ñu toog. ñu jéem a yaatal moom tamit mu def ci liggéey bu am solo. ndax bépp quartier bu nekk xombal fexe na ba dee ñaar wala ñetti nit. mu jéem la interpeller pour woo la pour nga ñëw jàpp ci liggéey bi. mu nekkoon lu ñu doon rafetlu ñu nekkoon ci yoon nag. mais xëy na football moom moo demee noonu. lépp mënut a parfait à chaque fois. moo tax ñuy wax ni sama gérer intérim président commission sportive bi kii présidence ASC Xombol. du c'est pas parce que dama démissionné woon ba pare xam ne Lamine Sarr lay démissionné mu ñëwaat pour gérer pour mu leer ci bopp Xombol waaye mu ñëwaat pour gérer intérim bi demeewul noonu. man musuma génn ci ASC Xombol. ba ni Lamine Sarr di démissionné may gérer intérim bi ba léegi maa ngi ci équipe bi. ba léegi yaa ngi ci équipe bi kan moo nekk président commission sportive ci jamono bi ñu toll. actuellement Cheikh Diop mooy président commission sportive. moom nan lañ ko fale dafa ñëw dafa nekkoon sa adjoint wala comité directeur ak AG moo ko fal. moom membre la woon ci CD bi. bokkoon ci staff technique. bu ASC Xombol. li tax mu nekk président commission sportive. parce que bi ñu jour bi ñu defee réunion boobu. ba Lamine Sarr démissionné. man ma ñëw assurer intérim bi. poste président commission sportive boobu amul woon kenn ku ko occupé. le secrétaire général Amadou Diagne Diop. wax ci ni li texte maye mooy. comme que poste boobu léegi amul ku ko occupé. dañuy xool ñi nga xamante ni ñoo nekk ci comité directeur wala ci bureau bi. képp koo nga xamante ni jël nga bëgg ngaa nekk président commission sportive bi nga déclaré wu. ñu dem élection. ñu tabb la nga nekk président commission sportive bi. léegi nag ci loolu. la ñu waxtaan ñu ne. ci ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ci salle bi. kan moo fi bëgg a doon président commission sportive. yàlla def moom dong moo fa nekkoon ku yëkkati loxoom. ni bëgg na doon président commission sportive. ñu dem élection wax ni ñan ñoo ci ànd pour ñu def ko président majeure partie bi nekkoon ci salle bi ñëpp mën naa ni ñëpp
yëkkati seen loxo. ci noonu lañ ko defee président commission sportive. te majorité bi ñi ko fal mat na 27 wala nangam ñaata. non amoon nañu quorum bi ñuy def réunion bi. bi ngeen di def réunion bi amoon ngeen quorum. amoon nañu quorum kon donc lu leer ci lañ ko fal moom. waaw Jamil seen problème lan moo tax bëggoon nañ aussi mu leer ci lan moo tax demu leen bokk Coupe du Sénégal loolu itam indi na coow lu xaw a yaatu ci dëkk bi parce que dañu jàppoon ne xale yi doon amoo intérêt la woon de ci xale yi quoi. waaw dëgg la ñun yàlla def na xam nga ñun bi ñu bàyyee football yàggul. te foog nit ñi xam ñun naka lañ def ba ñëw ci ASC Khombole. booy xool équipe bi fi nekkoon. mooy ñoom grand Mamour Dia maa ngi leen nuyu au passage. ay grand tubaab yàlla na ko yàlla yërëm bëri nañ bu ñu fi nekkee di li mu xëy na dinañ fi yàgg. ñooñu ñu ngi leen di remercier aussi di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi ñu taxawee woon ASC Khombole grand Cheikh Fall Mbaye kooku moom kenn du ko fàtte. ndax yaakaar naa ne mënuñu wax. moom la doon ubbee émission bi mi ngi noonu te tudduñu ko. ñu ñaan yàlla fa ñu nekk gënal leen fii ñu jóge mu nekkoon ñoo nga xamante ni ñu sonnoon ñu leen ci équipe bi. ñun bi ñu fiy ñëw en 2018. dafa fekk équipe bi mën naa ne structuré wul. te loolu bokkoon na ci li gën a tax. municipalité bi. ni woon du dugal loxoom ci équipe bi. waaw parce que. ci informel la doon dox. voilà ci informel lañ jàpp ne ci lañ doon dox ñu ne. pour équipe bi nekkaat ci yoon. foog ñu woote assemblée générale. structurer équipe bi. ñu mën di génne subvention équipe bi di ko teg ci loxo yu wóor parce que boobaa dinañ xam ne subvention équipe bi ñu génne. teg nañ ko ci loxo yu wóor. loolu moo waral ñu nekkoon ci ay médiateur lañ ci woon au début. mën naa ni man Serigne Mor. Bassirou Diagne ak Lamine Sarr nekkuñu woon dara ci équipe bi ñoo ci doon dox bëgg subvention boobu génn ci la ñu waxtaanee ak autorités yi fi nekkoon ba année boobu ñu d'accord ni génne subvention yi mais ñi ñu ci lu leer li mooy foog ñu organiser wu de telle sorte que xaalis bi nga xamante ni dañ koy teg suñu loxo bu saison bi jeexee ñu mun a woote dërëm bépp boo nga xamante ni génn na ci ñu ne fii lay génn fii la dugg ñu doxalee ko noonu ba saison bi jeex def le tout ba organiser assemblée générale. bi ñu demee assemblée générale. xombaluwaay yu bëri gis ni moment boobu nga xamante ni ñi ngi ci doon nekk di diggante municipalité bi ak ASC Khombole di def pour équipe bi nekk ci conditions yu baax. xaalis bi ñu joxoon xëy na ni ñu ko doxalee. dal na xelu xombaluwaay ñu ne pourquoi pas yéen ngeen ñëw bokk ci ñi yor équipe ASC Khombole. loolu moo waral ñu dem élection ci la président Lamine Sarr nekkee président. grand Cheikh Fall Mbaye yàlla na ko yàlla yërëm nekkoon président commission sportive bi man ma bokkoon ci commission boobu. Serigne Mor Niang ci la nekkee président commission finance. Bas nekkoon trésorier général adjoint. grand Daour yàlla na ko yàlla yërëm moom it ku sonnoon ci footballu Khombole. nekkoon trésorier. ainsi de suite bureau bi daal yaatu woon na. ba ñu commencé di doxal. di doxal ci équipe bi teg ko ci lu leer. donc loolu noonu bu amee. ba ñu agsi fii tey. je pense que ni. am na ay jéego yu bari yoo nga xamante ni. bi ngeen ñëw exploité nii mooy deuxième mandat bu Lamine Sarr. bii mooy deuxième mandat Lamine Sarr bu mu juumul. parce que première bi ñu après bi mandat boobu jeexee dañu demaat élection. ñu joxaat ko. terewul nag année yooyu yëpp ñu ngi doon bokk Coupe du Sénégal. mais comme ren yàlla dafa def. bi ñuy départ équipe bi. dafa déparé ak ay dette. ay bor. waaw dafa déparé ak bor. donc financièrement. équipe bi. taxawul woon de telle sorte que ñu mun a bokk ci ñaari compétition yëpp mooy championnat ak coupe du Sénégal te comme coupe du Sénégal dafa laaj ay moyens mun nga football premier match ñëw fu jege comme année précédente bi ni mu demee suñu premier match ñu ngi ko joué woon Diourbel suñu deuxième match pardon ñu demoon Morolan troisième match bi ñu dem Saint-Louis xam nga au fur et à mesure que ñu gagné mun nañu jëlee sax Saint-Louis yóbbu ñu Ziguinchor te loolu dafa laaj ay moyens comme yàlla def na ren bi ñuy commencé saison bi. équipe bi amul woon moyens yooyu ñu gisoon ni du woon possible pour ASC Khombole compétir en Coupe du Sénégal. parce que ñun suñu priorité. mooy équipe bi jóge fii mu nekk ci championnat bi. dem au moins national 2. te comme loolu moo nekkoon priorité équipe bi.
gisuñu woon que ni équipe bi li nga xamante ni moom la doon dépenser côté financièrement ci coupe du Sénégal bi. ñu mën koo concentrer wu ci championnat bi pour au moins ñu mën a jóge fi. loolu moo bokkoon ci li gënoon a motiver suñu ñàkk a bokk coupe du Sénégal. mais seen ñàkk a bokk coupe du Sénégal ci li nga indi nii leeral ko layal ko ndax. loo xamante ni kuréel gi nga xam ne muy comité directeur wala bureau ñoo diisoo nañ ci loolu ba d'accord ne ñun ñi waruñoo dem wala benn groupe rek comme ni ñu ko waxee ne ñetti nit a yor équipe bi ñoo jël décision boobu pour nit ñi bañ a bokk comité directeur la bu ngeen réunir mu am PV wala naka la demee noonu. waaw ci côté boobu. man li ma ciy wax mooy gis nga xombaluwaay. dañu baaxoo. di wax ni équipe bi nii la war a doxee nii la war a doxee. te loolu noonu équipe bi war a doxee ku leen ci woo duñ ci ñëw bu ma la waxee nii fii nii ñu toog nii que ni assemblée générale bi ñu mujjee def ba bureau fal président comme CD fal président ñu far bureau ba war a jublu ci liggéey bi ba fii may waxee ak yow mën naa ni la majeure partie du comité directeur mënatuñ leen a woo réunion ba ñu ñëw. mais pourtant équipe sortant bi yu mel noonu lañ leen doon xarabe de doon leen ko ŋàññee ndax loolu lañ daan wax itam ñoom itam saa bu ñu jëlee yenn décisions yi bu ñu waxee danaa kon loolu feebar la bu nekk xombal nga bëgg a wax. non xam nga équipe. ku ci nekk bu ñëwee daal loolu ngay jàmbat quoi boo demee ba tële rek ne suñu wooyee nit ñi duñ wuyu quoi. non loolu dafa nekk réalité du nekkul loo nga xamante ni lu nit ñi créé la. loolu moom moo am. ba ci assemblée générale bi. xoolal xombal ni mu toll. kon nungul ngeen ko ñee bu njëkk. ñooñu la ñuy génnoon équipe sortant bi ne woon bu njëkk mënuñoo daje parce que vraiment nangam ngeen taxaw yéen ne loolu il faut que affaire xombal leer ba ci nga jëwee yow ak ñoom Lamine Sarr ak ñoom Bass Diagne ak yu mel noonu ñoom boo leen masaa wax da naan kaa leen def assemblée générale pour ñu jóg ci informel bi équipe bi doxee mais lii nga wax ñoom moom la daan wax xombal boo leen wooyee duñ ñëw. non xam nga. boo woowee xombal duñ ñëw terewul ni da ngaa war a woote. boo wootee ñi nga xamante ni ñoom la intéressé. dinañ ñëw. mais yéen waroon ngeen mën a woote avant ngeen di jël ay décision ci coupe du Sénégal comité directeur bi ñëpp toog ngeen décider tëgg PV xam ne lii xombal leen dénkoon waa xombal taxawaat ne leen buñ dem. waaw d'accord loolu rek laa bëgg a xam non loolu. je pense que ni man information bi ma ci am. comme man dama sori woon. avant ñuy jël décision boobu. président woo na ma. laaj na ma ci sama xalaat. te man du ren de. depuis deux ans yi passé yëpp man nekkoon ci biir bureau ASC Xombol man musuma ànd ci ñi compétir coupe du Sénégal parce que les moyens n'étaient pas réunis te comme dañu amoon benn objectif mi championnat man xalaat bi ma ci amoon mooy ñu concentré wu ci championnat bi ba jóge fii ñu nekk parce que coupe du Sénégal bi quoi qu'on puisse dire ASC Xombol nekkul woon ci les bonnes conditions pour sori ci donc lépp loo nga xamante ni defoon nañ ko ci rek xëy na ay dépenses yu ñuy yàq la bien vrai que am nañu possibilité xëy na bu ñu jouer sunu rakk yi sunu frères yi nga xamante ni ñooñu ñu nekk di compétir peut-être yeneen équipe gis leen parce que situation boobu dal nañu ci Zidane année bi ñuy jouer coupe du Sénégal bi ñuy jouer Diourbel am na benn équipe boo nga xamante ni après gis na ko ba saison bi ci topp dem na xëy na possibilité yooyu mën nañ ko ci am mais bu ñu xoolee lenn loo nga xamante ni xëy na dina ci mën a arranger équipe bi man personnellement gisuma ko ci ba moo tax na musuma ànd ci ni équipe bi dafa waroon di compétir coupe du Sénégal dañu waroon a concentré wu ci championnat bi ba jëlee ASC Xombol ci kàmb gi nga xamante ni ay at mi ngi fi nekk di dem donc décision boobu jël nañ ko man président laaj na ma ci sama xalaat waxoon naa ko ci sama xalaat leneen li ci des nag mooy réunion boobu moom est-ce que du moom daa jëfandikoo sa xalaat rek comme yow non ànd ci équipe bi dem coupe du non Sénégal ci côté boobu man président dama ko ci naw parce que musul jël benn décision ci ASC Xombol te waxu ceeg ñi mu ci war a waxal loolu moom dama koy taxaw fii di ko seedeel. non xam mën ngaa wax ak say partenaire wax ak Jamil wax ak kële mais man li ma gëm mooy li ñu def loo xam ne lu ñëpp bokk la ko am ngeen comité directeur am bureau bi toog teg ko ci taabal ji ne conditions yi moo tax duñ dem ndax at yi weesu ci ngeen gënoon a xaw a ñàkk xaalis te dem ngeen coupe du Sénégal Jamil. non at yi weesu. waaw ñàkkee wuñu woon noonu xaalis que cette année parce que cette année bi ñuy commencé nee naa la dañu déparé ak ay bor daaw. avant saison bi muy commencé keesu ASC Xombol dañ cee bàyyi woon xaalis bi ñuy ñëw di commencé saison bi amoon na lu mu néew lu tolloog millions yu nekkoon ci kees gi te ren bi ñuy ñëw di commencé dafa fekk ñu am ay bor yoo nga xamante ni waroon nañ ko fay xam nga saison yooyu mënul bokk te ñun objectif bi ñu amoon ren mooy fexe ba ASC Xombol jóge fii mu nekk bien vrai que am na ay manquements yu bari yoo nga xamante ni am na ci début préparation bi au cours de la saison
ba tey parce que dans la vie moom rien n'est parfait. da ngay def xëy na di am loo ci jàngat di gën a defar ba korok ngay àgg fi nga xamante ni foofu nga bëgg a àgg. xam naa li ma bëggoon dégg daal mooy jël nañ président bi ak yenn xalaat yi copain jël nañ ko pour. non bul wax copain. xam nga. gars yi ñooy wax ne da ngeen a am benn lobby bu nekk man bëgguma di dégg ci ku mel na yow ngay wax gars yi nee nañ. man bëgguma loolu. bëgg naa nit ki booy wax rek. ma génne baatu gaañu quoi. waaw bul ñu wax gars yi nee nañ. mais bu ma nee kon askanu xombol di nga ci d'accord. askanu xombal ñoo wax lan par exemple ñoo wax ne par exemple lu am non seulement. xam nga damay bañ nga déglu benn nit. comme yow li ngay wax déglu ñaari nit ñëw ni askanu xombal. soo xamee sax ne boo ma xamee sax xam ne du ma déglu benn nit. te xam yow ne boo ma waxee sax dëgg-dëgg da nga naa kii li muy wax maîtriser na ko parce que ànd nañ ci liggéey bi. waaw ci benn fànn yu bëri rek. waaw d'accord ci sport waaw loolu dëgg la. d'accord léegi li tax ma lay wax loolu dama ne. liy yoon tey yoon. bu fekkee ne da ngeen am benn décision bu ngeen di jël pour bañ a dem équipe coupe du Sénégal. parce que amu leen xaalis. mais dama bëgg a wax rek ne loolu bureau ak comité directeur ak nit ñi leen joxoon. ñoo war a toog àndandoo waxtaanee ko ba mu jeex ba tënk ne lii ñun ñëpp ñoo ci d'accord duñ ko wékki kenn. loolu laa bëgg a wax rek. waaw ba tey loolu am na wala amul nga ne ma amul mu jeex. non réunion boobu ma lay wax. mais boo nee ma dama woo na ma wax naa ko ci sama xalaat. damay jàpp ne après mu fa jógee. non comme nekkoo fi. waaw même boo fi nekkul itam. warul tee ñu mën a def par exemple assemblée générale extraordinaire waxtaanee li nga xam ne mooy tax mënuñoo dem coupe du Sénégal. waaw mais looloo tax ñàkk a nekk ma fi ñàkk a nekk moo tax man ñu woo ma laaj ma ci sama xalaat. nga joxe sa xalaat ma joxe sama xalaat. wane ne yow d'accord ñu dem. d'accord waaw man ànduma ci. ñu compétir coupe du Sénégal. parce que moyens yi réunirul. waaw parce que man décision boobu ma jël. waaw dafa am loo nga xamante ni moo ko motiver. loolu nag yaa président rek la woon yéen a waxtaanee loolu. non sama waaw sa point de vue sama point de vue la comme si que bu ñu woote woon réunion noonu lay demee. bu ñu membre bu nekk boo nga xamante ni voilà sa xalaat ngay waxee. joxe nga sa xalaat man joxe naa sama xalaat ci loolu. xëy na am na ñeneen ñoo nga xamante ni xëy na peut-être. amuñu woon xalaat boobu jàppoon nañ ni dañoo war a compétir. après nag décision yi. day revenir ci ki nga xamante ni moom ñoo war a jël décision yi ñu jël décision. mais yow nangu nga ne lii yoon mooy ñu wote. lépp loo nga xamante ni décision la. ci équipe bu structurée. dañ ko war a toog waxtaanee ko. lii ndax waxtaanee nañ ko nag loolu rek laay laaj. waxtaanee nañ ko. benn par benn yow sa bopp rek nga joxe de. non man da ngeen a daje mën nga indi PV boo xam ne da ngeen a waxtaan ba d'accord. ci ne jëm ci administration. on a quelqu'un qui est chargé de ça. xëy na peut-être moom boo ko invité woon laaj ko ci loolu mën na la ci indi ay leeral. secrétaire général bi. le secrétaire général. d'accord waaw mais man moom. xamoo ndax def nañ réunion xamoo ñun def nañu réunion en tout cas woon nañ la joxe nga ci sa point de vue. joxe naa ci sama xalaat. loolu la askan wi dégg. waaw d'accord léegi am ngeen xaalis léegi. waaw am na lu fi nekk. doo ko tudd. waaw li ma ci mën a wax daal mooy. bi président Lamine Sarr di démissionné may ñëw di assurer intérim bi. fekk nañ ci kees yi 5,680,000 francs CFA. te fekk na seeni bor amu leen benn bor. ci loolu lañu def li nga xamante ni moom la ñu war a def yépp fay suñuy bor ba nga xamante ni amelatuñu lenn kenn. ci la ñu desee 5,680,000. d'accord après ça. non dinañ ñëw. non damay leeral ci 5,680,000 yooyu parce que am na ci ay dépenses yoo nga xamante ni xëy na génn nañ ko ci lu jëm ci bor yu nu amee loon ñaari entraîneurs yi fi nekkoon daaw. l'entraîneur ak son adjoint. ñu génne ko ci. fay ko ci. loolu daal mën naa ni moom mooy bor boo nga xamante ni def nañ ko ci après. ci 5,680,000 yooyu. mais Jamil bëgg naa xam aussi booy lan moo tax par exemple ñu soxla 20,000 ngeen ne yéen 10,000 ngeen di joxe quoi ba indi woon ba booy naroon a bàyyi ngeen dem finalement daal di mujj fekk si leen ci li nga xam ne moom lañ bëgg lan moo taxoon ngeen bañal leen noonu ko. non booy soxlawuñu 20,000 ñu ne duñ leen ko jox. moo tax ma ni gis nga mbir bu amee. waroo déggu benn côté rek. mais ci loolu moom xam nga daa di wax. xam nga dañuy bañ par exemple loolu la diglu benn côté rek duñ la woo. non xam nga ñun li ñuy def. suñu liggéey li ñu ciy def nii mooy. diglu nit ki woo ñi nga xam ne ñoo seq mbir bi ñu ñëw waxal leeral askan bi mais nit ñi itam aussi bul ne benn nit rek la ñuy waxtaanal déedéet. mën nañoo diglu lu bari ci xale yi ñu wax. waaw xam nga comme ni ma leen ko waxee. da nga fi def benn dëggalun dara. da nga fi def benn émission bi passé yàgg Aliou ma leen doon suivre. maag Aliou ci. Aliou émission bi passé nay leer ba nga xam ne nun ñaar rek la woon. waaw yéen ñaar rek la woon benn jàngat bu ñu doon def la. voilà mais dama dégg waaw dama ko suivre ma dégg ci ay intervention yoo nga xamante ni comme si c'était que version bi leen benn côté bi jox
yow en personne da nga jàpp loolu. parce que bu fekkee ni dañ ni xaalis daf fee am. goos yi di laaj 20 000 ñu bañ ne duñ leen jox 20 000. te xaalis am fi loolu jaaduwul. moo tax ma ne yu mel noonu bu amee boo dégloo benn côté bi. da ngay déglu beneen côté bi. parce que ASC Xombol ñëpp xam nañ ne. ni équipe bi di doxee. mais da nga nangu leen ne avant ñuy ñëw ci jàngat boobu ñuy jàngat woo nan la nga joxe ngànt comme quoi que mënuloo ñëw ndax sa liggéey permettre la nga mën a ñëw émission def ko dellu. non woowuñu ma joxe ngànt man sama wàllu bopp maa sollicité Aline. pour ñëw def émission. après bi ma dégloo. seen émission yooyu nga xamante ni am na fi diggante yow ak grand Atoumane. ak émission boobu. ma ne émission boobu mujj moom. waaw moo mujj. yow ñu nag aatu ci nga ñu interpellé pour ñëw. waaw pour ñëw ci émission bi mais. mujj ma ñëw parce que jour bi ma Aline doon proposé pour def émission boobu jour boobu mënu woon a nekk parce que daf ma doon fekk ci yoon. loolu moo tax mënu woon a nekk. mais lu jëm ci xaalis boobu ñuy wax. li ma leen mën a assuré mooy. te loolu dara du ko dindi. depuis bi ñu fi nekkee ba léegi. xëy na lépp tout n'est pas rose comme ni ñu koy waxee. mais amul lenn loo nga xamante ni war nañ ko def ci équipe bi te defuñu ko. ci équipe bii fi nekk. ci la ASC Xombol commencé am ay crampons ñi équipé joueurs ay crampons ak ay loisirs. di leen fay prime bu ñu fubalee ba pare te bala ñoo génn ci terrain bi jot seen xaalis. musuñu fubal benn match. ci li ma fàttaliku man. ba joueurs yi dem ñibbi gagné war ñu war leen a jox seen prime te joxuñu leen ko. chaque année dinañ def le maximum possible ba booy yi nekk ci condition yu baax. ren dama koy commencé sax daaw jéeg. bi ñuy ministre bi di may xaalis. ñu koy remercier au passage le ministre de l'intérieur. muy jàpp ci équipe bu baax ak yeneen doomu Xombol. mais may brosser waale rek ci côté boobu. bi ñu mayee xaalis ñu tombeek tabaski di ñëw. ñu ne comme xale yi ñu ngi fi kat di nekk di góorgóorlu. war lañ leen a gën a motiver. ñu yëkkati benn somme boo nga xamante ni dañu toog waxtaan. réunion bureau. ñu jël décision ni nañ leen motiver jour bu nekk ñu yëkkati temps jox la. bureau bi décidé ko. comme ni nga ko waxee ci PV ñu yëkkati loolu jébbal ko jour yi. muy 20 000. non non. waaw. bu ma juumul année boobu. 15 000 la woon yaakaar naa. bu ma juumul. ñu jox ko jour yi. te du lenn loo nga xamante ni lu waroon a mën a am par force la. ñun ñoo gis ni war nañ leen a mën a motiver rek. ñu defal leen ko. parce que man damaa bokk ci ñi yàgg di wax ni. fii lépp lu fi ñëw. ci équipe bi. pour jour yi la. parce que ñun dirigeants yi amuñu dara luñ ci am. dañuy liggéey parce que suñu bëgg sport Xombol suñu bëgg réussir footballu Xombol. moo ñu tooñ ba tax ñuy def yenn sacrifice yi mais amuñu dara luñ ci am. du benn dërëm. te yàlla def na nag may remercier Serigne Mor bu baax moom mi nga xamante ni mooy président commission finance. chaque année bu ñu musaane pare bay def bilan. fépp foo nga xamante ni xaalisu Xombol dugg na fa. dina ko leeral. ba 15 bi ci gën a ndaw. donc ñun amuñu woon boobu souci ci côté boobu. ñu jëloon décision def loolu ren. comme ni ñu ko waxee loolu ñëwaat fi xaalis bu takku boobu ñëw fi. ñu ne président sax moo njëkkoon a am xalaat boobu ci yoon bi muy ñëw. ni kat comme lii am na nañ xool benn somme bu ñuy yëkkati. ñu motiver waat booy yi neexal leen. du bor bu ñu leen amee encore une fois du loo nga xamante ni dañ ko signé ak ñoom ni dañ ko war a def. léegi ci kaw loolu ñu ne nañu waxtaan xool ban somme la ñuy yëkkati pour jox xale yi. comme genre motivation la. ñu waxtaan ba trouver ni nañ leen jox kenn ku ci nekk 10 000 francs. bi loolu amee. après réunion boobu décision yi ñu fa jël ñu dem rendre compte joueurs yi. à notre grande surprise joueurs yi ni 10 000 francs yooyu dafa tuuti. bu ñu sañoon. ci làmmiñu seen capitaine Zo Ndiaye ma koy nuyu. moom moo wax gémmiñam sama nopp. mu ne ñoom bu ñu sañoon xam nañ ni lu ñuy exiger du loo nga xamante ni dañ leen ko war a defal par force. mais ñoom bu ñu sañoon au lieu de 10 000 ñu defal leen ko 20 000. ma ne ko nag lu gars yi décidé ba pare bu fekkee dafa am beneen décision bi ci amaat gars yi dañu toogaat ñu waxtaan bu ñu jugé nécessaire que ni jaadu nañu yokk ko. 15 000 francs wala 20 000 francs wala 25 000 francs ñu def ko mais réunion bi daal lii ñu fa jëlee mooy kenn ku ci nekk dañ lay jox 10 000. loolu moo indi woon li nga xamante ni moo nekkoon suñu diggante ñun dirigeants yi ak joueurs yi. joueurs yi nag après la suite la ñu wax ni bu ñu leen joxul 20 000 francs yi nga xamante ni ñoom moom la ñuy laaj
dootuñu continuer di compétir loolu moo indi woon réeroo boobu. mais après dajewaatu leen pour dajewaatu ak ngeen waxtaanaat pour d'accord ak ñoom ci li ñu bëgg ñoom. non. li ngeen dajewaatee pour jéem a décanter situation bi naka la demee. ñun décision boobu li ñu ci jëloon mooy. lii la ñu jëloon décision def ko. lii la ñuy def. dañ doon rendre compte joueurs yi rek. léegi nag ñoom comme jàpp nañ ni loolu warul. du ñu entraîner après ñun bon dajawaatuñu pour jëlaat décision changer loolu parce que ñun dañu woon loolu ñi nga xamante ni moom la ñu décider ni moom la ñu def mooy jox leen 10 000 francs yooyu. yéen moom loolu moo nekkoon seen décision. loolu moo nekkoon suñu décision. loolu ngeen leen jox itam. non joxuñu leen loolu au final. parce que après dafa am ay yeneen affaires yu ci am. ñu gis ni. joueurs yi fi ñu campé mooy bu ñu leen joxul 20 000 francs yi du ñu compétir. te bu ñu compétirul équipe bi am na lu ko ci xaar mi ay amende ak suspension Cheikh le président de la commission sportive doon ci dox ay jéego nekkoon diggante dirigeants yi ak joueurs yi di ci dox ay jéego ak ki nga xamante ni mooy grand Diop Dia ba ñu trouvé ci benn consensus mooy ñu jox leen 15 000 Diop Dia moom en personne yëkkati ci poosu boppam ni 15 000 yooyu dina ko mottali mi 20 000 francs par jour ñu jox ko joueurs yi parce que joueurs yi ñoom dañu campé woon ci situation bi ñu nekk ni tant que jox ñu leen 20 000 francs yi duñu àggaleel des ci saison même bu fekkee ne sax équipe bi dañ koy forfait des ci match yi waaw. ñoom bi ñu doxee loolu ba jubóo ci loolu da ngeen di dellu siwaat ak waa commission bi da ngeen di dellu siwaat ak comité directeur bi wala bureau bi pour waxtaanee ne lii ak lii la Diop Dia wax lii ak lii fi lañ toll pour jox booy yi. wala da ngeen a jox booy yi rek noonu. non convoqué woon nañu réunion parce que comme dañ ne décision bu bureau jëloon la. comité directeur. dañuy convoqué waat. pour bu fekkee ni dañuy changé waat décision boobu ñu changé ko. mais bi ñu convoqué waatee réunion bi. amuñu woon quorum. d'accord léegi nag. comme dañu nekkoon ci benn situation boo nga xamante ni il fallait que ñu régler situation bi. parce que booy toogoon nañu pendant des jours entraîné wuñu. te ñi ngi doon préparé waat. juste après Korité bi rek. compétition bi waroon naa commencé waat. ñu jàpp ni waroon nañoo régler situation d'urgence boobu le plus rapidement possible. man en personne en tant que président. ma jël samay responsabilités. woo ñi nga xamante ni ñoom laa ci war a waxal wax leen décision bi nga xamante ni moom laa ci jël. mooy mënatuñoo toog di xaar. di réunir. pour jël décision boobu. parce que comme réunion d'urgence la ñu convoqué woon amuñu quorum defuñu ko te booy yi ñu ngi continuer ba léegi di toog di wax ni tant que joxuñu leen xaalis boobu duñu reprendre seen entraînement. man j'ai décidé donner joxe ay ordre pour ñu exécuter ko mooy jël 15 000 francs yooyu génne ko. jox ko joueurs yi mottali ko ak 5 000 francs yi nga xamante ni moom la leen Adama Diop Dia jox. mi 20 000 francs ñu jox ko joueurs yi pour ñu mën a dem reprendre. loolu say décision la yoo xam ne yaa ko jël en tant que président. d'accord mais Lamine déggal mën naa Lamine sax Jamil. Xombol ASC bi am na récépissé. ASC Xombol. amoon na récépissé. am na récépissé mais dafa réer. dafa réer. ci yan la réer. non. exactement non parce que ñun depuis bi ñu ñëwee ba léegi ñi ngi ko doon réclamer ñi fi nekkoon. mais dañ doon wax ni gisuñu ko xamatuñu fu mu nekk. donc ci kaw loolu. jël nañu ñun décision. man ci équipe bi nga xamante ni ñooy assurer intérim bi pour le moment. parce que démarche yooyu ñu ngi ko commencé récemment yàggul. pour wutal ASC Xombol récépissé. parce que récépissé bi dépendrul juste rek. ci ASC Xombol. équipe football bi kese. parce que basket bi volleyball bi handball bi yooyu yëpp ci ASC Xombol la ñuy sukkandiku. te du yàgg dara équipe bu handball bi bu ma juumul. volleyball bi war na mën a dem war na dem compétir yi te dañ koy laaj récépissé ASC Xombol. ci démarche yooyu moo tax instant yi ñi ngi activé wu pour le plus tôt possible ASC Xombol am récépissé ñi ngi ci actuellement. mais amul foo ngeen war a mun a jaar est-ce que dem ngeen ci kaw seet ba xam xanaa foofu dina war a am ay archives loo xam ne. waaw loolu lépp président Lamine Sarr avant mi démissionné. nekkoon na ci démarche yooyu. mais gars yi xam nga récépissé yooyu dafa yàgg.
te Ba amul actuellement archive, da nga non bëgg ne- amul archive actuellement. xëy na même bu fekkee ne am na archive xëy na fa ñu dem di ko laaj. amuñu jotu nekk ci archive yi di wër lool. donc li ñu wax mooy mënuñu koo gis te bokkul ci yi nga xamante ni moom la ñu informatiser xam nga léegi moom. lépp dañ ko informatiser ba tax na tey jii bu yàlla defee ASC Xombol am récépissé bu bees. bu ñu demee ba soxlawaat ko bu ñu demee rapidement rek dañ koy amaat. yéen a ngi ci. ñu ngi ci actuellement. am ngeen ci ak déggoo. ne kenn nga xam ne suba du am benn muskila du am benn obstacle bu leen di gàllankoor pour bën nga def maanaam jaar ngeen ko ci yoonu ngeen ko war a jaar ba ëllëg du am benn détail. Comme lan exactement. non par exemple xam nga récépissé boo koy wut nag man damay bokk yow da ngay bokk keneen day bokk c'est-à-dire li ma bëgg a wax mooy def ngeen ci suuraa waxtaan ngeen ci ñëpp ba tënk ne lii lañ bëgg a def jóg di ci dox loolu rek laa bëgg a wax. non xam nga récépissé moom boo koy wut. am na ci ay démarches yoo nga xamante ni moom nga war a def. te ñun ñi ngi ci pour am ko. loolu daal laa nga xamante ni mën naa la ko wax. pour mën nga ma cee tontu pour le moment. léegi loolu rek nga ma mën a tontu. yéen a ngi ci démarche yi ngeen di def. pour mën a am pour équipe bi mën a am récépissé waaw. bon d'accord mbokk yi ànd ak ñun ci 106.5 te kaddu gi bàyyi ko fii ci mairie bu njëkk bi ci studio Boubacar Cissé ki ñu toogal tey mooy suñu président ASC muy équipe bu Xombol bi di Jamil li ci seen kanam. nan nga dama liggéey ak Xombol ak équipe bi. waaw xam nga ASC Xombol ñun bi ñu fi ñëw dañu amoon projet am ay objectif chaque année suñu objectif mooy monter jëlee équipe bi fi nga xamante ni foofu la nekk ñu ci def ay jéego yu am solo nag parce que bu ñu waxantee dëgg rek te bañ a parparloo nit ñi dinañ nangu ni équipe bi fi nekk am na fu mu jëlee ASC Xombol am na fu mu ko yóbbu. D'accord. parce que man mën naa la ci wax lu leer parce que sama carrière yëpp ASC Xombol laa ko defee. ba ni équipe bi wàccee ba léegi. ci 3 années yu mujj yi nga xamante ni ci la fi équipe bi nekkee. ci la équipe bi accédé tournoi monté. yeneen yi ci des yëpp yeneen année yëpp mosuñoo dem tournoi monté. kon loolu benn pas la. ci équipe bii fi nekk. ci la ASC Xombol commencé am volonté di équiper joueurs yi crampon loisir di fay prime à temps donc loolu avancé la bien vrai que am na ay manquements yoo nga xamante ni mi ngi am comme ni ma koy waxee rek lépp mënul parfait ci liggéey booy def mais ñun suñu objectif mooy jëlee ASC Xombol fii mu nekk dem te loolu du liggéey boo nga xamante ni du jour au lendemain nga koy def du liggéey booy def benn saison bien vrai que chaque saison objectif bi ñuy am mooy monter yàlla di ñu yemale tournoi monter à chaque fois chaque année nag ñu ciy jàngat di xam li nga xamante ni moom moo ñu koy xañ ñu ci jéem a liggéey pour avancer ci mais loolu nag dafa laaj taxawaayu Xombol waay yëpp du équipe bi nga xamante ni ñoom lañu dénk ASC Xombol rek moom la war a nekk seen liggéey donc ñëpp dañ cee war a jàpp te bu ci ñëpp jàppee yaakaar naa du ma ni ren du ma ni déwén parce que lii dafa nekk liggéey boo nga xamante ni du à court terme mënuñoo ñëw rek tey bu ñu ko waxee dañuy nax suñu bopp nax Xombol waay ñëw tey ni équipe bi tey dañ ko war a yéegal par force dafa am benn processus bi muy jaar boo nga xamante ni à chaque fois ñi ngi ciy jaar di ci doxalee ni ñu ci war a doxalee fa ñu bëgg équipe bi àgg dina fa àgg incha allah mais suñu objectif moom mooy équipe bi yéeg national 2 fi mu ne ñoom ñoo nekk P. fi mu nekk nii yéen a raw. non rawuñu réserve bu jàmbaar moo jël P ak 16 points mu dese ko benn journée ASC Xombol am 9 points dese ko 2 journées ki topp ci moom di caajaay am 8 points mu dese ko benn journée équipe bi ci toppaat mooy Taïba mu dese ko benn journée mu am 5 points équipe bu Canaba bi mooy le dernier am 4 points mu dese ko benn journée mais am nga yaakaar ñu ne mën nga cee génn quoi. incha allah parce que pour dem tournoi monté. chaque année poule bu nekk ñaari équipe ñoo ci yéeg te réserve bu jàmbaar bi dafay compétir rek pour la forme mais même bu terminer première du bokk ci équipe yi dem tournoi monté équipe yi nga xamante ni ñooy ñëw en 2e position ak 3e position ñooy yéeg pour mën a dem tournoi monté te actuellement bu ñu ci génnee réserve bu jàmbaar bi ASC Xombol moo occupé première place bi ak 9 points mu dese que 2 journées donc suñu match bii di ñëw contre réserve bu jàmbaar bi mën naa ne bu ñu ko gañee rek qualifié parce que boobaa équipe bi
topp ci ñun mi Caajaay dañ koy rawee 4 points te moom benn match a koy dese. donc sunu match bii di ñëw daal jàpp naa ne bis bu ñu ko dóoree rek dinañ qualifié. kon yaa ngi woo Xombol yëpp ñu mobiliser wu ñii ñaan ngeen dóor ko pour mën a qualifier. waaw incha allah loolu bëgg nañu Xombol yëpp génn jàppale ñu ci loolu parce que match bi ñooy recevoir mais dafa mel ne dañuy génn parce que Ngoundiane la ñuy recevoir. donc Xombol bépp boo nga xamante ni am nga jot pour mën a ñëw soutenir équipe bi nga ñëw jàpp ci pour ñu mën a dem encourager jeunes yi ñu mën a gagner match boobu. mais lan moo tax ASC bariwul du def sobuwul ci communication lu bari quoi du ngeen communiquer parce que da nga yaa ngi indil problème yu bari naanu di leen diglu ñii di diglu ñaa mais communication daa am solo quoi lan moo tax yenn saa yi du ngeen jaar fii di communiquer wax li ASC bi toll ak li ngeen bëgg ak yu mel noonu parce que lii pour yéen la outil bi pour. waaw dëgg la mais xam nga nit moom. je pense que ni am na ci loo nga xamante ni. lii say prérogative rek ngay def. lépp loo nga xamante ni dafa jëm ci communication. am nañ kuñ ko dénk. xëy na kooku. moo waroon a bokk ci ay projet am. di wut ay invitation fii ci rajo bi. wala am benn plateforme boo nga xamante ni fa lay jàllalee ay information lu jëm ci ASC Xombol. waaw loolu moom je pense que ni ki nga xamante ni moom moo nekk président communication bi. moom moo waroon a chargé wu ci loolu. xam naa yow en tant que président xanaa di nga ko ci sonn yow itam. waaw man boo xoolee sax lu ci ëpp ci liggéey boobu dama koy def. parce que man je suis trop réseaux sociaux quoi man damay nekk ci réseaux sociaux yi lu bari. d'ailleurs information yu bari yoo nga xamante ni lu jëm ci ASC Xombol la. man maa koy jàllale. te loolu du léegi. mën naa ne moment bi may nekk jour sax laa ko commencé woon. waaw moment bi may nekk jour di football ci ASC Xombol laa daan def fu ASC Xombol musaan am match ma jël publier information bi woo ci Xombol waaye pour ñu ñëw di joxe résultat yi di informer les Xombol waaye ba ci nawetaani sax dama daan def loolu. Jamil xam wax nga léegi ne saa bu ngeen demee tournoi monté am benn gàllankoor jàngan ngeen itam li leen koy xañ. mais am na ci boo xam ne metti na ma lool mais bëggoon naa teel a ñëw leeral ko benn réserve bu ngeen amoon xaw ban année laat yi. réserve bu ngeen amoon gars yi ñëpp ne xamoon nañ lii mais xaw ma sabotage la ñii naa danoo jaay équipe bi coow li de cour man sax maa ngi wax ci sama émission bi passé ne leen booba la Lamine Sarr waroon a démissionné quoi. léegi loolu ko mën a leerale loolu ndax xaw nañ ñii ne danoo jaay équipe bi ñii ne ñoo ko tey ñii ne nii lii la loolu tam bokkoon na ci li leen gàllankooroon ba monté wu leen. waaw réserve boobu. waaw loolu. loolu noo ko jàngatee yow Anta yow yaa ngi nekk ci football ah. waaw waaw xam nga yàlla dañoo nattoo ñu bëgg ko rek. voilà c'est ça yàlla aussi mayoon ñu am jotu xëy na. waaw di ci nekk. waaw parce que du ma ni ñun rek ñun ñoo bëgg football Xombol. wala ñun rek ñun ñoo ci xam dara. am na ci ñeneen ñoo nga xamante ni bëgg nañ ko. xam nañ ci lu ëpp luñ ci xam ñun mais xëy na jot gee leen permettre ñu ñëw autour de l'ASC Xombol. te kenn du leen ci mere lool nag. dañ leen ci woo sax à chaque fois que ñu am benn temps bu ndaw rek. ñu ñëw may ko ASC Xombol. mais saison boobu 2018 2019. man. pour te dire xëy na peut-être ñu bëri yëguñu ko. mais man saison boobu àggalewu ma ASC Xombol en tant que dirigeant. d'accord. dama bàyyi woon man en personne dama ne leen bàyyi naa parce que li ma doon gisee équipe bi di ko doxee. te méngoo loolu nag li nga xamante ni moo doon yoon. ma ni man lii du ma ci ànd. ah d'accord d'accord. mu jëm ci parce que réserve boobu li ko indi c'était depuis le début. ñu commencé. saison bi. ci problème mu defar ay licence am na ay licence yu tardé génn. équipe bi war a jouer. ñu nekk am na ay joueurs yoo nga xamante ni seen licence parewul. est-ce que duñ leen nduróowaale parce que avant équipe bi noonu la daan doxee. ah d'accord. ñu ne comme dañoo bëgg a changer équipe bi lu bari dañ ko cee war a defaat. lépp loo nga xamante ni ab doxalin bu kenn du rafetlu la woon. ay temps du ñu ñëw di continuer di nekk ci lancé boobu. ay affaire fraude. nañ ko jël tegee ko fële. te yàlla dafa def avant saison boobu di commencer. am benn réunion bu am Thiès. bu concerne ASC yi joué division régionale yépp. ñu woo leen ñu ñëw toog ñu wax ci lu jëm ci affaire fraude yi. xamal équipe bi ni équipe buñ ci jàpp ngay fraude. dinañ confisquer licence boobu nga doon frauder. suspendre joueur bi amande la xaalis. ñu ne comme loolu am na. gisatuma raison bu war a mën a tax ñuy continuer naan dañuy nduróowaale ak di fraude. d'accord donc ci kaw loolu. ñu commencé saison bi ñu dem ba ci biir. ñu bëgg a indiwaat loolu. mooy sunu dernier match coupe du Sénégal. ñu war a dem Saint-Louis. amoon problème mu xëy na effectif licence yu génnagul. ñu bëggoon a yóbbu yenn joueurs yi football loo leen. ma ni leen loolu jaaduwul. ñu am ay échanges yu ñu ci def. ma gis ni ñoom position bi ñu taxawee mooy. xëy na fraude. ma ni man du ma bokk ci équipe boo nga xamante ni.
dañuy def loo nga xamante dañ koy tere. ëllëg. dara am ji. ñu ne Jamil mii kat ci la bokkoon. ma écarté wu. équipe bi continuer di compétir. di continuer di compétir. booy def dara nag dara du la ci fekk. da ngay yaakaar ni xëy na. loolu noonu mën naa continuer. loolu xëy na topp na équipe bi mais benn moment arrêté nañ ko parce que bi licence yu joueurs yi génnee. dañu continuer di football. normalement. dernière journée bi nag avant dernière journée bi ñu am benn match à Mbour. benn joueur boo nga xamante ni Thiès la jóge woon. amoon carton rouge. bi mu amee carton rouge ñu war a jouer dernière journée. dernière journée je pense que ni boobu bu ñu amoon match nul rek dañuy jël paie pour dem tournoi. voilà ci match boobu. information yi ma ci am. après le match man laa ko ci am comme tous les Xombolois parce que match boobu déw ma woon sax stade. joueurs yi ñu ñëw football. avant match bi di démarrer ñu gis ni. am na ñu ci fraude. ñu ne nañ leen génne. ñi ci war a wax. comme ni ma la ko waxee information bi nii la parce que match boobu de moon stade mais information yi ci nit ñi wax mooy. ñi waroon a wax nañ. ba ñu génne. joueurs yi nga xamante ni dañ leen fraudoon. mais am na ci kenn koo nga xamante ni. xaw ma dañ ko cee bàyyi woon par omission. xaw ma dañ ko tey bàyyi ko ci mooy ki amoon carton rouge. mais peut-être équipe bële. bon def nañ loo nga xamante ni. mën naa ne dañ leen a jaay xel parce que dañoo bàyyi ba jour bi football bu ma juumul bi ñu mi-temps lañ ko photo boobu fekk na mu participer ci match bi ba pare. mënatuñoo am possibilité génn ko parce que ki nga xamante ni commencé na ci match bi ba pare ba xas cee bokk. donc loolu ñoom li leen règlement bi may mooy bu ñu amee benn jour boo nga xamante ni dañu jàpp ni. dañ koo fraude. ci problème mu identification. règlement bi may na leen ñu photographier ko. en compagnie. Des capitaines des deux équipes ak l'arbitre ñu taxaw ñu photographier ko pour après commission bi nga xamante ni moo chargé wu loolu mën a statuer ci cas boobu comparer les photos ak li nga xamante ni moo nekk ci licence bi nga xamante ni moom la joueur bi footballé waaw ci loolu ci la ñu fraude boobu amee ba ñu équipe bi perte match boobu mu empêché woon ñu dem tournoi monté loolu comme xam nga yow looy mas di bañ en tant que président kon xaj na loolu mën na laa bañ a dal quoi non loolu moom depuis année boobu jàpp naa ni ba fi may wax ak yow amatul ay say xombal lu jëm ci kaawu fraude yooyu amatu ci bon alhamdulilah kon xam naa li ñu dese ci ay simili bariwul xam naa dañuy fukki simili rek moo ñu dese dañuy ramasser tuuti rek temps yi dégg naa ne suñu stade bi moom pareegul yéen a ngi continuer di dem Ngoundiane di football yi coow li xaw naa bari ñu ngi naa dañoo bëgg a def ay nawetaan yoo xam ne dañ koy defee ci kii bi ñii nee nañ dafa teel gars yi ne zone waru cee jël benn décision yi te maa ngi jéggulaan da ngay bañ gars yi lenn ci askan wi ne dañoo war a fexe ba zone teel a waxtaan ak ASC yi moo gën muy jël ay décision ne damay nawetaan te dama koy nawetaane ci ay terrain vague loolu est-ce que yow noo ko jàngatee nan ngay wax waaw nga permettre ma bala maa ñëw ci loolu comme minutes yi ñu dese bariwul waaw ma wax tuuti rek ci li nga xamante ni xëy na mooy concerné ASC Xombol parce que comme ni ma ko waxee dama suivre seen émission passée te dafa am loo nga xamante ni dégg naa ko ci foog ma indi ci ay leeral loolu lan la mooy le cas de affaire lobbying bi ñuy wax ci ASC Xombol amu ci non xam nga dégg naa ñuy wax ni ci sa émission bi passée que ni dafa am benn groupe de personnes boo nga xamante ni dañu waxtaane woon ni dañuy jàppale le maire actuel monsieur le maire Maguette Boye maa ngi koy nuyu au passage ni dañu waxtaanee ni nañ ko jàppale pour que bu ëllëgee président Lamine Sarr mën a démissionner pour que man ma ñëw mën a assurer intérim bi ma koy waxaat fii devant tous les Xombolois c'est archi faux man ak Bass Diagne waaw man ak Bass Diagne dañu wax non loolu amul parce que ñi nga wax ni ñun dañu àndoon ak Lamine Gueye mais dig boobu ñu dig moo tax ñu bàyyi dem may leeral encore une fois ñun mosuñoo politique fii laa koy waxee rajo nit ñaa ngi ñuy dégg te je pense que ni au moins benn intérêt toog Xombolois yëpp di ma dégg may wax loo nga xamante ni man xam naa en personne que ni du dëgg man loolu jomb naa ko ndax kenn yareewu ma noonu mosuñoo dugg ci politique man en personne te li may wax ça concerne aussi Bassirou Diagne parce que fu ñu ma tuddee tudd ko fa mosuñu taxaw ni Lamine Gueye la ñu àndal ci politique kenn mësuñoo dégg sax ci politique kenn mësuñu cee gis à part bi ñu jëlee suñu engagement bi ci jàppale le maire te bi ñu koy jël ci lu leer lañ ko teg ñun dañu xam ne ay sportif lañ te yàgg nañ di jooy ni dafa jot Xombol am stade bu bees parce que bokk na ci li développé le dëkk li développé le sport am infrastructure stade bu mucc ayib ñun
ci projet boo nga xamante ni le maire tegal nañu ko ñu gis ci suñu bopp lu jëm ci sport xombal lu jëm ci football xombal moo ñu loolu moo ñu motiver ba ñu mën a tax ñu ànd ak moom ba ñuy ànd ak moom amuñu dara loo nga xamante ni xaar nañ ko ci terewul aussi dañuy feddali suñu kóllëre ak moom continuer di ko jàppale ci engagement yi nga xamante ni ñun jëloon nañ ko ci lu jëm ci sport xombal mais lépp loo nga xamante ni lu jëm ci affaire lobbying la na ko gars yi jël teg ci suuf Aline wax na ko keroog ci émission bi xombal waaye ñoo baaxoo ni mënuñoo comprendre nit nekk ci benn affaire di ci sonn di ci yëngu te xaaru ci dara ñoom jàpp nañ ni ku nekk ci benn affaire rek di ci sonn xëy na am na loo ci seen loolu xel mu gàtt la voilà mi ngi noonu donc lu muy sonn lu ne war na ci am lu muy xaar non ñun xaaruñu ci dara non mais ñun ci football xombal xam nga du question bu ñuy wax xaar dañuy waxtaan rek bu ñuy wax waxuñu xaar da nga fay xaar xaalis mbaa dafay xaar dara mais bëgg nga xaar nga fa yokkute xombal am bu dee ci côté boobu bëgg a wax ne non dama bëgg a wax rek ne nit ki amul lenn lu muy yëngutu te amul lu mu cee xaar non dëgg la ñun réussite mais bu ne ko neel na kon nen da ngay wax ne kon xaaru leen fa ab xaalis da ngeen koy def fa mi ngi noonu xaaruñu ci xaalis xaaruñu ci ndomba tànk wala fa am ndam xaar nañ ci am ndam ci réussite sport xombal xëy na loolu moo ñu ci motiver quoi encore une fois c'est ça voilà léegi nag par rapport ak sa question bi lu jëm ci stade bi ak lu jëm ci waa nawetaan yi waaw lu jëm ci nawetaan yi man xëy na foofu mënuma ci sori parce que ki nga xamante ni moo ci habilité wax ci mooy structure bi nga xamante ni moom moo fi nekk mooy zone 6 d'accord xëy na bu amee yenn information yi nga xamante ni ñoom ñoo ko ci war a joxe wala ñoo ko ci war a wax ñoom lay doon mais man nga d'accord ci ñu def match yi ci terrain vague wala loolu am non man sama point de vue mooy nawetaanu xombal ak fi mu toll def ko ci terrain vague risque la d'accord waaw parce que nawetaan ak ni mu bindoo dafa ànd ak violence que ñu nangu ko ñu bañ ko nangu nawetaan dafa ànd ak violence donc pour organiser ko ci organisation yu mucc ayib foog conditions yu bari réunir bu yëpp réunirul te conditions yi bokk na ci li muy gën a mën a tax nawetaan am mooy sécurité te je pense que ni ci terrain vague nawetaanu xombal ak dayo bi mu am je pense que ni terrain vague mënuñu ko ci organiser bu fekkee ni daal am nañu yeneen possibilité bu fekkee ni mënuñu stade bi mënu fee pare fii ak boobu ñu am possibilité délocaliser ko yóbbu ko fu mel ne Ngunjaan wala faneen foo nga xamante ni mën nañ ko fa jouer mu mën a assurer sécurité bi bon xëy na peut-être loolu mën na stade boo demee xanaa da ngeen di fay am dañ leen di abal rek ngeen yaakaar non collaboration la rek xëy na waa zone 6 xam nañ bu ñu bëggee am stade boobu dinañ xam fan la ñuy jaar ak naka la ñuy def ba am ko mais comme da ngeen di liggéeyandoo ak maire te yéen a yore suñu sport fii ci xombal ak yooyu mais ndax xam ngeen la exact lan mooy problème bi ndax dina àgg wala du egg amu leen ci lu ngeen ci leer non man personnellement mënuma cee wax lu leer l'essentiel daal mooy man li may ñaan man en tant que sportif mooy le plus rapidement possible stade bi pare ba ñu mun di ko utiliser parce que nawetaan jot xale yi nga xamante ni ñooy yëngu ci loolu mënuñu nawetaan wala dañuy génn dëkk bi dem faneen mu nekk loo nga xamante ni day porter préjudice ay ASC yi bis bu stade bi pare nga gis équipe boo nga xamante ni presque lu mat 10 jours wala 15 jours jóge nañ fa dem ci beneen équipe nga war leen indiwaat ci ay démission loolu nar naa métti donc en plus nar a toogaat une année doo compétir tamit neexul ci jeunes yi ñun bu ñu sañoon stade bi gaaw pare ba ñu mën a compétir fii beneen bi ci des mooy li nga xamante ni moo concerné ASC Xombal tey jii match yi ñuy joué yëpp mën naa ni à l'extérieur la stade bi pare woon ba ñu mën a recevoir fii bokk na ci li développé le footballu Xombal même pas ASC Xombal rek mais footballu Xombal ci boppam bokk na ci li koy développé stade bi pare mu nekk stade boo nga xamante ni comme ni ñu koy séentoo ñun ñëpp la mu nekk njariñu Xombal seen diggante ak municipalité bi ASC li ñu ci war a def ñu ngi koy def yéen a ngi jot seen subvention wala waaw ñu ngi jot suñu subvention mais ci côté subvention bi ñaata laati sax 1 million ndawul trop ci lu jëm ci équipe bi compétir mais yéen a ngi ciy jot chaque année ñu ngi ciy jot avant équipe bii sax équipe municipale bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon ñu ngi ci doon jàpp doon def chaque année ñu jot suñu subvention bu naree yéex sax ki nga xamante ni moo nekkoon le maire Mamadou Lamine Gueye moo koy nuyu di ko remercier aussi ci li nga xamante ni def na ko ci équipe bi yëpp moom moo daan yëkkati xaalisam abal ASC Xombal voilà ba subvention bi bu génn terewul tamit doon na yëkkati ci poosam lu tollook ay 1 million di def ci équipe bi moom dafa nekkoon partenaire bu exceptionnel ci ASC Xombal ba léegi mi ngi ciy continuer ñiy woo Xombal waaye yëpp ñu def ni moom parce que lépp loo nga xamante ni da nga cee bokk waroo xaar ku la ci woo sax waaw à part subvention bi maire mi ngi ciy jàpp maire mi ngi ciy jàpp
parce ginnaaw que subvention yi ginnaaw subvention bi. ñu ngi ciy jàpp. waaw mi ngi ciy jàpp parce que bi muy joxee subvention yi ba pare. yëkkatiwaat na benn somme joxaat ASC Xombol. te am na ci suñu match yoo nga xamante ni depuis daaw match bépp boo nga xamante ni ñu ngi ko joué. mu nekk département de Mbour. moom mooy jël en charge équipe bi. moom moo leen di dalal lu jëm ci regroupement bi yu ci bari moom moo ko doon gérer. waaw léegi lan ngay wax kàddu gi nga xam ne moom la ñuy yëkkatee jotaay bi looy wax Xombol waay. bon li may wax Xombol waaye mooy. message. dama leen di woo avant tout ci équipe bi. ñoom ñëpp waaw. parce que équipe ASC Xombol. bu ñu jàpp ni xëy na man dama ko waxee noonu rek. parce que aw ma benn problème ak benn Xombol waa. ñëpp jàmm laa seq ak ñoom. mais bu ñu jàpp ni Jamil mii moo fa nekk. xëy na Jamil neexuma. wala jàpp naa ne am naa ak moom benn bii problème wala lii. li ma war a def ci équipe du ma ko def. wala li ma war a jege équipe du ma ko def non non. équipe bi ñun ñëpp a ko bokk. Jamil moomu ko. Basirou Diagne moomu ko. Lamine Sarr moomu ko keneen ak keneen moomu ko. bépp Xombol waa boo nga xamante ni yaa ngi Xombol am nga ci kàddu. mais tamit dañ leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw surtout les anciens joueurs. xëy na li leen waroon mooy ñëw avant ñu leen di woo. mais comme ni ma ko waxee jot gi xëy na moo ko matewul ba ñi nga xamante ni xëy na war nañoo jege équipe bi jegewuñ ko. mais Atou moom interpellé na leen ci émission bi lu bari pour ñëw liggéey mais enfin daa mel ni dañ ko tëjal bunt yi quoi. non ASC Xombol kenn tëjal kenn bunt. mais am na ci loo nga xamante ni je pense que nit ki boo jàppee ni yow yaa ko moom. waroo nangu kenn di la ko xañ. man bi may ñëw ASC Xombol kenn woowu ma. damaa jàpp ni am na njariñ bu ma war a mën a apporter ASC Xombol ma ñëw. indi ci sama contribution mu néew ko bari nag. te booy xool Xombol waaye yi nekk fii. xam dara ci football. maa ci gën a tuuti xalaat. mais xëy na. yow la yàlla natoo. man la yàlla natoo. xëy na yenn sacrifice yi ma koy def ak ñeneen. man la yàlla natoo. nga jiite. mi ngi noonu. donc loolu lépp dañ koy accepter mais terewul am na ci ñoo nga xamante ni ñu ngi ci ginnaaw. ñooñu ëpp xel fuuf ci équipe bi. ñooñu ci ëpp xalaat fuuf ñooñu ci ëpp ay pexe fuuf. léegi ñooñu nañu ñëw jege équipe bi ñu ànd liggéey. kon message bi daal mooy yaa ngi woo képp koo xam ne sportif nga ak foo mun a nekk nga ñàkk sportif kenn ku ci nekk loo mën a defal ASC bi rek ci wax wala ci jëf woo nga leen. woo nañ ñëpp. woo nañ ñëpp vraiment ubbi tëjaluñu kenn suñu bunt ñëpp bu ñu sañoon ñu ñëw jàpp ci équipe bi parce que njariñu équipe bi mooy njariñu Xombol. ñu ngi lay sant di la gërëm. di feeñal mbégte bu baax ci yow. kontaan na ci émission bi vraiment. parce que xëy na am na ci lu bari loo nga xamante ni waroon nañ cee mën a dugg sax mais xëy na jot bee ko mayewul. dafa bariwul une heure de temps. waaw une heure de temps xëy na temps bee ko mayewul mais bu fekkee ne am nañ possibilité beneen yoon ñu ñëw dugg ci yeneen situation parce que am na ci lu bari loo nga xamante ni war nañ ko waxtaanee ci ASC Xombol. ci ay projets yoo nga xamante ni aussi am nañ ko. ci lu jëm ci équipe bi te jàpp nañ ni loolu bu ñu ko tegee. équipe bi dina jógee fii mu nekk. dem ci beneen. waaw yooyu moom duñ leen ko xañ seen rajo la yéen a ko moom. lépp lu ngeen gis ne luy yokk Xombol la ci seen wàll wi ngeen féete wi leen yàlla dénk ci sport bi. fii yéen a ko moom su ngeen ñëwee bu ngeen waxtaanee gars yi rek day yomb lool ci yéen quoi. incha allah mais communiquer moom ci surtout rajo bi dafay am solo xam nga ñu bëri amuñu accès ci réseaux sociaux yi. dëgg la loo tax moo tax ngeen war di bàyyi man ngeen boole ñaar yëpp. da nga bénéfice ngeen ciy am rek. waaw incha allah dinañ ci jërëjëf kontaan nañ trop sant nañu la gërëm nañ la ci wuy si bi nga wuy si gën nga cee dalal suñuy xel itam jaajëf mbokk yi ànd nag man ci 106.5 te kàddu gi bàyyi ko fii ci mairie bu njëkk bi incha allahu rabbi ñu ngi leen di xaaraat ci yeneen émission di ñaanal réew mi jàmm am fi ñu nekk ci hôpital yi génn ñu nekk ci kaso yi génn xéewal yaatu lool te bari wa asbilana alayna rabbi afiyatan wa ablana alxasda fi daarayni allah waj'al sakrana yuakirul kabir waj'al kabirana yu'inu li shakir